sana ilahi bil munajati wa badal amnayati amati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon ci pàcc bu njëkk bi ñoo ngi yemoon ci présenté xasida gi ci aaya yi ko composé ak xuruf yeeg masque yeeg lépp. léegi nag ñu fas yéene dugg ci ñaareelu pàcc bi, moo di waxtaan tuuti ci xasida gi kem luñ ci xam, ndax xasida la gu nga xamante ne moom wa kaana xaqan alayna nasru muminin. dégg nañ ci ku tedd ki ñu nettali ñu wax na ni lépp lu ma am fii ci xasida gi laa ko amee, daal di fettasu it daan lépp lu ma fa am fee ëllëg ci xasida gi laa ko amee. kon xasida gu jara jàng la. jële nañ ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu ni xasida yi lu ci waay jàng doyul, kon lim bu ci waay mën rek di ko def. jële nañ ci soxna May radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakatiha amin. ñu ànd ak waa daayira sublu salaam fekk liberté 2 ndeysaan jëm si yàlla ji ñoom sëñ Jeylaani Gasama ñoo ngi ci woon, ñoom sëñ Amari Fall, am na mbokk taal bi yu fi nekk, ñoom sëñ Jaw Mouhamadou Jaw ak ñeneen ñoo ngi fa woon. koro bu ñëwee jàng nañ juróom-ñaari yoon asiiru. bu ñu duggee di siyaar soxna si dafa muñ daal ni xanaa da ngeen xam ne dama bëgg asiiru moo tax. ci biir waxtaanam mu laaj ñun ndagam yéen a ngi jàng wa kaana xaqan alayna nasru muminin, ñëpp diib diibal. mu daal ni di leen ko jàng fu ngeen toll, ndax su réew mi amee jàmm dëkk xasida googoo tax. wax nañu sax daal ni suba de su taalibe yëpp maase woon ni duñ jàng wa kaana xaqan, su jant bi fenkee balay jant bi di soo ku nekk di nga wóot foo ruur sa bopp, ndax xasida gi moo tax ba bal yi tàkkul ci réew mi. moom soxna May wax nañ lii te loolu am na ay seere mbokk taalibe yaa ngi fii di ko dégg, te xam naa su déggee vidéo daañ ko seere. jël nañ ci sëriñ Moussa Mbàkke mu Daaru Muxti ci weeru safar bi ci Scat Urbam bu ñuy waxtaan foofu ci xasida yi, mu xamal ñu ni bu mu nekkee gànnaar di jàng am na kilifa naar bu ko wax ni réew de su amee jafe-jafe, waxul ay nit de waaye réew lëmm su amee jafe-jafe de ñoom suñ ci amee ndigal ci wa kaana xaqan lañ koy faye jafe-jafe boobu. daan ni ci benn bayt rek lañ ciy jël ñoom, mooy mun na ala qaari zil xuruufi bi maay fuq zann mi maaruufi. kon xasida la gu bari ku sufaat, ku koy jàng dees na la xamal yu bari yu nga xamante nekkul ci ay feggu. xasida yi ku ko saxal, xasida gi ku ko saxal di nga bokk ci góoru yàlla yu mag yi ci sa jamono. ndax xasida gu màgg la, xasida yëpp màgg waaye xasida gi it xasida gu màgg la. xasida gi lu ci daje ci ay asraar dafa bare. sirrul xamda ngi ci, sirrul ixlaas ngi ci, sirrul xas bala mi ngi ci, sirrul fiddati xaalis mi ngi ci, sirru mokkal alquran mi ngi ci ak ay mokkal xasida yi mi ngi ci, sirru gudd fan mi ngi ci biir wa kaana xaqan, sirru latif mi ngi ci, kuy wut nguur pouvoir sirru mi ngi ci biir wa kaana xaqan, sirru ismu zaati mi ngi ci, sirru istijaab mi ngi ci, maanaam nit ki am ijaaba nga xam ne loo ñaan suñ borom bi nangu mi ngi ci wa kaana xaqan, sirru istiqaama mi ngi ci wa kaana xaqan, nga xamante ni ku koy jànku ne di nga jub xocc ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu nekk ci biir xasida gi. ñu fas yéene ci rek jukki ci ñaareel pàcc bi lii. soo seetloo ci biir xasida gi ñaar duñ ci tolloo, muy lépp luy indi xamdu moom foo ko déggee cant la ci làmmiñ. soo seetloo yi ci sirru yi ci sëñ bi dugal fukk ak juróom la
baat yooyu da ñëw ci biir xasida gi. te soo génnee xamdu yaa ngi jëm ci shukr soo ko seetloo it baat yooyu fukk ak juróom la ko ci indi xoolal rek sëñ bi mbiram nu mu yéemee. sirrul xamd guddi laylatul qadri lañ koy fartaal di gën defe ndax suñ bala ñu ci ñëw sax ci sirru bi ñu waxtaan tuuti ci xamd ndax soo déggee ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin mag ñi du ñuy fartaal di wax ñeenti xaaju cant yi ñeel na sunu borom muy yan cant muy yàlla sant bu mu sant boppam. mag ñi wax nañu alhamdulilahi allazi xalaq samawati wal ard boo gis ci alquran yàlla ak sant boppam. sant bi yàlla sant jaamam ni'mal abdu innahu awwaab sant bu jaam bi sant boromam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin ak ñaari jaam yu santante ngir yàlla xadis moo ñu ko indil man lam yashkuri naasa la yashkurullah kon muy ñeenti xaaji cant yooyu cant nag xamd ci làmmiñ la moo tax wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabirhu takbiran allahu akbar kon xul googu injonction la su jëf ji tàbbee nag ci biir cant googu nga xam ci làmmiñ la su ci jëf tàbbee nag da ngay génn ci maqaamay xamd tàbbi ci maqaamay shukr i'malu ali daawuda shukra te maqaamay shukr dafa bokk ci maqaamaatul yaqin yi ñii nee nañ juróom-ñeent la ñii nee nañ fukk la ak benn waaye lu mu ci mënti doon ak shukr daf ci bokk te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax gu mu baaxoon yëpp am na fu mu tegoon bëtam ba moo waraloon muy julli ba tànk yi di newi ba sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha am yërmande ci moom daanaka xanaa du yow la yàlla di wax ci alquran inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutima nicmatu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran azizan lu mu ko tontu afala akunu abdan shakura xanaa bëggoo ma doon jaam buy sant abdan shakur ren boobu nga xam muy daraja ju mag ci suñu borom képp kuy jàng xasida gii di wakaana xaqan di nga ca tàbbi te di nga ca yegg waaw sirrul hamd boobu nag luñ koy defee ndax guddi laylatul qadri lañ koy defee laylatul qadri baat la boo xamante ni suratul qadri la ñëw mu suñu borom tudd ko ci ñetti yoon te soo wàññee xuruf yi juróom-ñeenti xuruf la kon soo jëlee 3 fois 9 daf lay jox 27 nga bind alhamdulillahi soo ko addee 148 la lay jox soo jëlee 148 multiplié par 27 daf lay jox 3996 kooku ku ko def ci alhamdulillahi guddi laylatul qadri ba at ba laylatul qadri dellu si bis bu ne suñ borom dan la yokk ci wér dan la yokk ci wërsëg dan la yokk ci xam-xam dan la yokk ci wilaaya bis bu nekk suñ borom bi yokk la soo ko defee ba noppi nag nga jël wa kaana xaqan nga jàng ka juróom-ñeenti yoon na ko mbokk taalibe yi jëfe boobu tam incha allah daañ ci gis tawféex gu mag bu ci nekk ci gannaaw siru xamd boobu it ñu jëlaat ci beneen mooy siru ixlaas bi nga xamante ni nekk na ci biir xasida yi ndax sëñ bi wax na ci biir akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufan ahad kon ñu xam ni ci saar boobu di qul huwa allahu ahad suñu borom bi defal na ko ci lu rëy te soo jëlee ñaareelu bayit bi kun yaa wali yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi al basir nga seppi turu yàlla yu ci nekk muy waliyu soo ko addadee 46 la lay jox muy qadiru soo ko addadee 314 la lay jox muy nasiru soo ko addadee 320 la lay jox muy haadi soo ko addadee 20 la lay jox muy basiru soo ko addadee 272 la lay jox soo boolee turu yàlla yooyu moo lay jox 972 moo jàpp adadu suratu ixlaas kon nga xamante ni siru suratu ixlaas mi ngi ci daf ci am nag genn siru boo xamante ni duñ ko bëgg baaxee sunu bopp baaxee ko mbokk taalibe yi ñu jëfe ko suñ ko jëfee di ko jàngeeg wa kaana xaqan alayna nasrul muminin
nga xam da ngay julli ñeenti rakka bu njëkk bi gannaaw faatixa da ngay def ixlaas fukki yoon ak benn, ñaareel rakk bi nga def gannaaw faatixa nga def ixlaas ñaar fukki yoon ak benn nga sëlmal, jugaat jëlaat yeneen ñaar rakk gannaaw faatixa nga def ixlaas fanweer ak benn, ñeenteel rakk bi nga def gannaaw faatixa ixlaas ñeent fukk ak benn, soo ko wàññee daf lay jox téeméeri ixlaas ak ñeent 104 ixlaas. moo jàpp turu yàlla bu ñuy wax samadu, saat bi 60 la mim 40 del 4 mu jox la 104 te bokk na ci lu yéeme ci biir sortu ixlaas. soo sëlmalee nag nga def istixfaar juróom-ñaar fukki yoon ndax alquran daf ñu koy joxoñ ci sortu tawba, istaxfir lahum aw laa tastaxfir lahum in tastaxfir lahum 70 maratan fa lan yaxfirullah. kon képp yàlla nu mu waxee rek noonu la. léeg-léeg 70 fois boobu ñi dañuy wax ni barewaay gi la, waaye am na ñoo xam dañoo wax ni comme 70 la lim rek nañu yem ci 70. soo ko defee suñu borom bi jéggal la say bàkkaar. nga jël nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ban xeetu salaatu? mooy salaatu bu nga xamante ni dafa nekk ci biir ixlaas, te kuy jàng ixlaas qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad gisoo ci fenn fu ñu ci tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njànginu kaw. waaye nag soo gëstoo ci biir daa ci gis sunu borom bi dëxëñ ci salaatu ala nabi, te salaatu ala nabi bu ci sëriñ bi dëxëñ mooy sallallahu ala muhammadin. sallallahu ala muhammadin soo ko àddee 368 la lay jox. nan la ñëwee ci biir ixlaas? soo jëlee baat yi nga xam ne suñu borom daf ko baamtu ci ixlaas muy turam bi ñuy wax allahu, wax na ko ci ñaari yoon. kon allahu soo ko àddee 66 la lay jox, soo ko multiplier par 2 daf lay jox 132. mu indi turam bu ñuy wax ahad, wax na ko ci ñaari yoon. ahad soo ko àddee 13 la lay jox, soo ko multiplier par 2 26 la lay jox. mu indi ci baatu lam, mu wax ko ci ñetti yoon. lam 70 la, soo ko multiplier par 3 210 la lay jox. soo leen boolee daf leen di jox 368 moo jàpp sallallahu ala muhammad. kon salaatu boobu ngay indi def ko 368. soogaa nag jàng sortu ixlaas ci